أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم rabi shrah li sadri wa yassir al amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokk internet yi nga xamne yeena ngi setan sen television bi di gindema tv si sen emission gindema man cheikh falso malen koy presenter sa su nek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziaré tay nak sen emission gindema dafa ñew fi nga xamanteni ni mom moy ci keur massar ci mtowa ci keur ki nga xamanteni ni mom moy seigne youssoufa sek seigne youssoufa nek nak di borom xam xam tay mom lañ ñew déplacé wu ngir tatane ci lenn ci walu xam xam bi nga am suñu borom denk nak ndax sa su nek damay wax ne borom xam xam sabar dugub lañu té sabar dugub foko door rek am lu fa rouss té aussi tam yonenté bi day wone xam xam nit lek ko mo gën souf lek ko kon seigne youssouf am nañu mbékté lol ñew fi nga xamné mom moy sa makan bi gis daara ji aussi ak fata barakallahu gis fi diiné gis fi l'islam gis fi sunna gis fi farata ñoo ngi lay nuyu bu baax baax ñu am ci mbékté lol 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 seigne youssouf assalamu alaykum ousi billahi minash shaitanir rajim wa alaykum salam ñu ngi lay déllo nuyu di nuyu ñi ñi nuyu deglu ñepp yaana yalla defal ñepp ñepp wër rek kep ko am febar yalla nga wër bi jey rasulullah wa salam wa bisay rasulillah tay buñ doon présenter mbokku internet yi nga xamne ñu ngi sétane télévision bi di gindema tv kan moy seigne youssoufa sek ci walu xam xam ci lu mu yëngu ak ci batine ci tour yalla tay kan moy seigne youssoufa sek tay buñ ko doon présenter donte nak présenter sa bop yomb wa lol de mom yomna wax lol danaka yekere sa matna wax me mato ay ndoxu ci te ki yoy yep legi danaka fajj kat yep lol lañ wax waye na yeungu ci ndoxum ci ndoxum ci mom man dina bolé lu mat téméré garab juroom fuk bin turutu ankabutu dar ko sibe koku ndoxum ci lay fajjak lepp ay jalisak ndoxum ci te yoy yep dina yeungu ci tam gorgu new dole gorgu ñu tak xala gorgu xani munutu sey dara dina yeengu ci tam jigen bo xamni ak gor yu ñu yag tete amuñu dom waaw waaw legi dina yeengu ci tam fièvre bu nekk ci biir ñu war ko opérer te ko waru ko li nga xeyne mom la gëna man ci sase moy metet metet bu nekk ci nit bo ñew duma la jox garab duma la mocc waye ci sase lay wéré rek bu ñu jakkolo dal ba na jakkorlo lay metti ci yow bala nga jogu fofu mom koku def wër ci sase koy sacc tam wala kër guuy lak wala ko ñu tak xala wala ko ci corte wala liggey wala setané wala rap koku tam dama koy fajj inshallah inshallah wa tay buñ doon wax seigne youssouf sek fan la jangé lolu ndax gis nañ ñew ci tam ci walu alquran bi jaar jaaram ak ci walu fajj bi nan la def ba dugg ci ak nan la ko diké wa yalla may na may tam dama bokku ci ñepp benn la nak ni ñepp benn lañu len dal la xam moone dama ko rouss comme ni ñi def de fajj wo ay nit ñu lay témoy xam nga kër gi mi ngi fess del waye nak tay ji suma bëggu ñuma témoy kon daara ko duma wax waye nak de wo ay nit dima témoy koku dañ ko ru parce que docteur yi ñu dakh fajj fuf té docteur duñu wo ay nit na kay témoy mal fajj mo koy ku fébar rek ñaanal yalla bu ñew ci yow wër waaw fi ma jàngé man ma nga dëkk ci Tienne Basek té ci ñom la bokk tam alquran tam yalla dimbali na ma dama koy jang yep duma ko xol suma bindi tam duma xol téré bi bind bu mo meuna bind tam yalla ji jagle na ma lolu waye yene yi mom bokku ci fami baxna mais yene yi salika fadlullah yuti mayasa wala tul fadlasim yalla moy sel lu ko neex rek mu def ci ku ko neex ci cipp jamam ken munu yalla rek mo man yonenti ak serigne sey ñep ci yam liñu am yalla len ko defal waaw kon ak lima xam yalla mom ko defal manam tam damay defal tul dama defal taktil ku la dir fetal du tak ku la jam pak du bën yoy yep dama koy def waaw waaw sang parce que gis na la ngay jël jasi ji diko rit ni ci ce qui bene ak affaire yoy mais xana bon bob dañu wax ni seigne youssoufa sek dafa tak tul wala lan la ndax leleg amna tul yo xamne leleg gaay dañ la koy wax mais fekk du tul deug waaw yoy lepp lo gis amna fo amna lodu fo na amna lo xani ay badjo xani boko waxe man nga dag sa bop man dag te tam bu ko kene defe dag amna te jarul nga koy tak ko ay bad la rek ay bad la non mu amé ta amna ño xey tam bu ñu jogo ngay dag sa bop amna badjo xey ñom buñ ko waxe park bi defe dag lepp amna waaw mais lolu lan mo koy waral kon lolu lan mo koy waral tay bu ko bat yoy bu ko seigne youssouf sek waxe mu jël park dag bofam du dag wala jasi du dag mais kenen mën nako def wax mu dag lu koy waral ko waaw koko xam la rek koko mi ngi melni ay tirikas rek xam nga aduna bi dafa bari ay tapale
li gëna bari tapalé nak moy ay fitis da ngay dugg ci neek ñu laal ak moy takak laal fer ak moy saxar yoyu ay pexé do ma demal ay comprimé ay produit yu ñu jaxaté rek la boy laay moy tak tay tam nax nit lek alal koku dafa ram wa légui nak lool nak té surtout jigéen ñom xamuñu ko jigéen ñi xamuñu borom xam xam dem na ci dem fekk na fay jaan ak fekk na fa li rek waye mënuñu fa jilé ni fa faju na fa bëwër amul waaw wa mais xam nga seigne youssouf tay nit ñi bo leen wonu lu leen yëm wala nga ñu am ñu xamne mom nañ la gisé nonu mais bo mëntu duñ la gëm dé ndax xamé wuñu borom xam xam ak jabar kat man nak ma nga djéggul yalla nak lool nga taxone may wona sa bo fa jël paaka yi diko daggi sama yaram yoy rek lool rek la wayé lool mom dafa ram mom degunul ndax té mom bo mané yalla la ko may da nga yor fi ala juudu djess ko bokk ndey bay dara du ko am wa ko yalla yalla xam nga yalla bu la ne bu la joxe lo wara agne rere jox lo xeri man nga ci agne rere ci ay at koku waxul nga denj ko koku dal ko joxe lo waaw ko yalla joxe djal mom dan nga tib nga joxe wa kon non la ko nak xam xam non la te xam xam itam ba legi amna ci aduna ba aduna soso ba legi ñi dañu naxé ñi duñu naxé do nga fi nek nak daanaka nak ñi naxé gëna bari fo dem fekk fa mbolo mu bari na la wourni jëlumuñu fa dara ay kéman do nga lañ fa jëlé kéman nak waaw donc lolu amna solo ñu fatali war nak na seen émission gindema ngend deglu ci TV gi ci gindema TV Cheikh Fall Sow di leen ko présenter té ñu and ak ki nga xamne mom moy suñu cameraman di Ngumba ñu dalal ki nga xamne mom moy Serigne Youssoufa Seck nek borom xam xam tay Serigne Youssoufa suma ñëwaaté ci benen bo xamne tay gis na né shaytané dafa melni dafa wër aduna bi dafa wër ndom nit ñi gis nga jinné ni rofo nit ñi ñuy teub di daanu wala li nga gis ko xamne ay galankor mu koy am ci walu seem wala ci walu njabota ak ci yum mënti doon rek mu mën da shayati ni tay ji presque dal xawna ño sonal ñak xam rek même bo do ci mbalit mi rek amna ci loxoy boko tibé boko suri ku sétane japp da ko daldi bay ci zafé té dout ko dalat wa de xam nga dalat mom mi ngi melni fièvre rek man nga fièvre daldi wër daldi fièvreat wa lool mom ñi bëgg lek xaal nit ñi rek ñoko mané ñoko jëm ak garantie nit té ma loolu duma ko def waye dal sétane dal bu la jappé liko meuna faj barna bo demé ci alcorane meuna ko faj bo demé ci sunku meuna ko faj surtout sax bo amé te tagum ramoto sax mo ci gëna gaaw waaw tagum ramoto bi no koy def wa yoy xam xam ci serigne la rek yoy xam xam ci la yi dang koy suuro yi da am yoko jaxate mu koy suuro rek manam tay tay dal mom du dara ñom amuñu gënd ko la koy fajal de ko facc ay fan rek neew mo meunu ko waye setan amul gënd bu la setane jappé deug bo démé ci koko man koko ci tata la koy bayé parce que ñu amuñu gënd waaw wa mais lé légui gis ko xamanténé ni ay jinné yu bari bari ñokoy solo ndo bo fajé ñi ñëw bo fajé ñi ñëw bobu dañ ko fajul parce que tour yalla amul lu ko ñëmé même ku du setane sax ñëmé ko waaw ben baatu alquran sunu borom wax né ni inna waliy law lisi nasal kitabu huwa yatawalla salina alquran ben lo bok ci mom ci araf rek bo bolé won jouney waluy rek manam ben araf bobu ko doole waaw yow mi ko jang nak bo le jang alcorane di ci ñaan yow mi ko jang da nga wara set sel baña lek lu haram waaw non la waaw non mais est-ce que tay vi fi mu nek jamono ji ñu tollu ni tay xamna la bay ñax doon wax de bu ñu ne ko de len lekul lew ñu ne lan nga xam lu lew mu ne moy lo xam ciosanam mu ne ah est-ce que yomatina mu ne na ngeen xam ciosan la rek woon xam nga lolu yalla rek moko xam amono way ben way bo xam ni doono def sumu yank dem ci xobi da xay di roci mais ba mu de defal ñu agna samborom ne ko bakani yep ya ko ray waay mi ngi non te mom da gennu dem ci ale ba dem pour di wetal yalla rek baña jaxatu nit ñi kon dal yanunu yalla yeeremte jegal nu rek amin wa do nga am solo amin lolou do nga mom mo am solo yalla nañ yalla yeeremte jegal ñu mais tay suñu demone tay ci walu karange xam nga tay muccu yomatul nit ñi duñu bayyi lu baax ak ku baax ndax sa su nek dama wax ki sol jiree parabal bugul dis taxul day ar bopam fan lay doomu adama di muccé ak lan mo meuna muccel nit ki muccu dal li bo dewe ci faté dal ma faté dal limi wax dal moy juub rek bo juubé dal da nga muccu ci lepp da nga muccu ci police yi da nga mucc ndaxte bo rombe setané bo dugg té nit ñi ñoy toy setané ñoy dugg ci alalam waaw mom dal bo jubé dal rek yalla mën na la motul ci lepp bu dé nak da ngay ñaan mo xam xam mom geej la mom amna ci reen amna ci sungu amna ci téru bu sédd bi waaw kon Seigne Youssouf ñan lay fajé reen wala sungu wala ciap lepp lay fajé man
waaw man ñima xam ñep xam ni lepp lay faje ay nit dinañ fi ni setané muy yuuxu di wax waye ci tassé libéré waaw man dal limu rouss dal di taxaw ci télé bi di nan ma faj diw diw kay témoyo lo dalu amnu ñu bari sax dañ fay légui nan kay témoyo ma jël way waaw ah kon dem won dama dem bu mu yak kon xana dama na xam nit ñi ñoo wara yew nit ñi ñoo wara yew te duñu yew yow kay bu lo neexo légui juñu ni tok fi légui témoyo la waaw waye no amnu ben jariñ man da ma ngi ñaan yalla dal ku ñu est ce ya xaar na lolou du bëgg buzz wala bëgg par exemple gis leen dede nit ñi ño gëmutul yalla nit ñi mom comme li nga wax légui xam nga légui jëna jassi def non ak yoy te yoy yépp yalla bëgguko waye nit ñi il faut nga wol leen touti keman wa lo dong la wa il faut nga won leen touti keman ndax aussi tamit tul bobu tamit xamna ne tamit legui legui de ndax sécurité fi mu nek ni yomul yomul ndax gis nga barki dem boko def sa keur sawara du fa dugg gene dugg dugg sacc du fa dugg yoy mom baxna li bon dal yalla dal wayam bu lo waxe nopil ndax te amone ben way bo xamni dafa am keusu sayene mosene yaay dama xif goor gi dem ci pench bi netti ko le ko rabbi alay wa waye mom mu am ben bi sek mosmi ne ko yaay dama xif mu ne ko muñu rek subal sa bay diw di de ndax te togay ñu man ci lek xam nga ni de mandu moy li nga non laaj legi rek mandu rek waaw kon yalla du lepp la lay xamal rek ngay wax lepp dedet xam nga yow mi ma internet ak ñi fi dajje ñepp ak ñi deglu mbinefun yepp ñi fi yalla ku nek dafa am lo xam te lo xam yalla da la ko xamal xamal ke kene ku ne am nga lo xam te ta morom xamuko wa mbirim yalla non la deme yalla da la xetal ngay jang metiam fajj ko fajj mais bul defen yow do nga parce que yow li nga xam amna kenen ko xeni bo ne xamna lo xam ya xamulo wa kon non la demé kon nonu la demé mais xamna ne tay Seigne Youssouf ku ko soxla ay cordon rek mom ngeen di gis non au bas de l'écran su ko defé rek ngeen mën ko djel mais Seigne Youssouf tay ya nga wax ne ci walu car ar keur gi xam nga njabot dañ koy ñak keur dañ koy ñak lepp lo gis tamit dañ koy ñak mais dam nañu ba ci biir école yi sax nit ni dañuy xaar ba examen djub ci rek ñu dooro jog ne ñaanal ma ci sama doom ci wa ñaan dal da nga melni njabotou manam sunu wajuri yon ci Allah Isa ak yayam ak yoyu ak mamam waaw ndax te bo demé ci Ali Imran non la da ngay ñaan rek di da nga ñaan lu yag yalla nak momo yefam bu ko nexé may la waaw ñaan mom da ngay téla ñaan mom waaw mais est ce que nit ñi mën nañ ko déggé nonu da ngay ñaan rek yalla mom bu ko nexé may la parce que lélé nit ñi buñ la fayé mom dañu fo né ñaan gi dafa wara nangu par force wala bu nekké né faj la da nga wara wër ñaan gi mom buñ la fayé ñaan gi nangu na yow ya ko xamul même yow mi ñaan sax man nga ñaan ci li nga ñaan do ko gis mais nit day gëm wax yu yonenté bi non su tolum yonenté néna yalla rouss na ab jaam ñaan ko mu bañ fo may dina la may ci ni wala mu may la lo xamni yow la nga non ñaan bu ñëwé bu la ko joxé bu téko sa loxo rek do ko féké yalla fégal la ko lédel mais yalla mom foko ñaané mom may la waaw mais est ce que nit ni déggé nañ ko nonu parce que nit ni buñ ko déggé buñ ko déggul yow gëmal li yalla wax rek waaw parce que tay so xolé mbolém kuy yëngu ci walu ñaan wala kuy yëngu ci walu fajj gakkal nañ leen so way mu né ah ñom ñëpp dañuy naxati rek man dem na fu nek mu cité la fa tama aaju fajj ñom d'accord na ci ñom li gëna bëna ci nit ñi dañuy naxé waaye xam xam mom surtout jigéen ñi nak lañuy nax ndax jigéen ñi bëggu ñu dëgg li ñu bëgg moy ku leen jaaxal ku leen won ay kéman té kéman du dara mais est ce que tamit ngëm bi warona nek ci nit ñi ñu ngi ci nit ñi ño gëmul nit ñi xamuñu ki borom xam xam la dédé naxé rek waaw mom nga Seigne Youssouf fofu ku bëgg ku la nax rek gis ku la nax tamit waaw jéna waye nak yow mi ñaan da ngay xamni yow bo naxé li boko lek waxuma yow ma xiyam sax mbolam ñi fi def lu bon bo lañu gën aduna dañ koy gis waaw muy mana keneen ci yam waaw wa légui dama bëggoon ñu dem tuuti ci li nga xamne moom mooy wal tour yàlla parce que am na ñuy wax ne Seigne Youssouf tek ku maitriser tour yàlla de te léeg-léeg damay dégg ñuy wax tour yàlla yi dañuy defloo ma ne leen ndax tour yàlla day defloo wala ci nit ki la wala ci ka koy def tour yàlla du defloo nit ñi ñoo yàkkamti àdduna yàlla moo wax ci alquran qul adoo laha aw adoo rahman te nit ñi dañ ko xeb allahu ak rahman la nit ñi xeb waaw te tour est ce que dañ ko xamul peut être que xebuñu ko xana dañ ko xamul dedet nit ñi li ñu bëgg waxna lu leen jaaxa tay bo ñewon tay ma dajale ben tour yalla calcul ku mu nekk ay nomar na la kam sax sa sun te ay sun tam tak te jeesun natal khubbu su muhammadu de sun dang koy fonk te do ci am dara
yaramu ma wala nga paralyser wala sa yaram de mais bismillah rahman rahim kay mën do doflo ken koku moy tour yalla mais bo djeme ci touru setan ak djine djine dañu am ay tour yow ya len wo ñono buñu la woyé bay ñew ñom ñu gañ la wala lo rek la kon dinañ am nañ ay tour ay wirde djine kon nan lay nit di def bu am djine kon ndax li lay nga gis ko am dana yorna ay djine témer djine juroom fukki djine wala million djine yoyu nit ñi ño wërte baña faale yoyu yow ya nga fièvre ay djine la fièvre lo nga mousru ci djine nit nek ci radio na dama am ay djine nga ne ko lu may doyo djine ha do ma na upp doli djine waaw djine gis ko ak mu and ak yow kay moy rek amna ben film xam bo xamni nit ñi dañ ko la rang mais djine ñi da koy da ngay jël ben xandi def ci kaw bi jël ay cabinet def ci mbolo mi ñew rek djine lu mo ndong la lay sante amul ndariñ waaw man de suma non nit ñi ku ko am fumay faju duma faju ci yow man dal ki dal xawna bax ci yalla amna touru yalla du touru djine alquran lay liggey nit ku set la du ndialo nit ñoko tay ko dem ci keur serigne buy ñaar rek bu baxé xam nga bu baxul xam nga wa xam nañ ko de wa mais xam nañ ko d'accord lay nga gis ko xamanteni day nawlu nawul hein seigne cheikh hein yow da nga bax waye man xam na ni yow boro xam xam nga wa xam nga nit ñi fop lay tromper ndax yow ku ñew da nga jël ci mom te di nga bokk yaangi geussu te di nga ki man dal li am solo dal cheikh nit ñi nañu baye deglu nan dama am ay djinné bo amé djinné koku sa affaire la nit ki wa ani ukum bainahum bima anzala Allahu alquran karim même xam xam bo yor amo droit diko wax nit ñi diko atté nit ñi buñu atté nañu atté ci li Yalla wacce ci yu yonenté bi sa xam xam koku sa digga sa borom la mais ay djinné la lay jari aw ji ko gis mu yoru jinne moko jox ay alal ak yoyu dafa la mo lo yalla man ma la walu ak ko gis mom muy luxus ko gis muy luxu day takusobe ma la ko wax tay te nit ñi lolu lañu gëm waaw moy miracle luxus kat sobe lay tak affaire bototo rek la waaw amna tour yo xamni boko xamo ci bototo lo bëgg da nga am waye bo dé safara nga dem tam kamali sin tam kamayi sin tam kamite tam tam kemer amna yo xé ci lamoñu xaj lañ koy bind lek ko ah ko yow xass nga lek lamoñu xaj am saw ngay jappé kay loolu la lay jariñ nit ñi dal nañu yew dal té dem ci li yalla wax dem nañ ci tour yalla Allahu Rahman waaw dem nañ ci alquran mais serigne bo gis muy wote bo deme ndegam do fekk den ay xeram nga fa fekk waaw yoy amul ndariñ kon ñu fatali war rene serigne Youssouf Seck lañu sétti tay seen émission guiné mo fi nga xam tane ni mom moy keur massar ci M3 kon duma and ak ki amne mom moy ngumba coordonnées yi ñu ko mëna joté mom ngeen di gis non au bas de l'écran su ko défé li képp ko yitté wo rek mën nga ko jël mais tay serigne Youssouf buñu delsi waté ci li nga xam mom moy toujours xam nga bayre dafa am bayre ndjay bayre nit ki ak ki nga xamantene ni aussi tamit ken legi ay mbirum da fay deuguer ba nga xamne dal danaka ken xamul lan la dal ñimay deglu na len ci may bo deme ci suratul fatih ay bu mujjimi moy muhammad rasulullah mimi ci nek ci bir ñaar fuk mi ma ñaar la alam nasara bati ñaar fuk bati ñaar la suina linati bati ñaar fuk bati ñaar da nga yaatal mimi bati alam nasara bati suina bu jexé amna ben garab ñaari garab yu ñu wax ñetti garab yu ñuy wax waswasor berewel ngel sakar moy satu aljana wa yoy mom bayre la wa yoy bayre bu bax la xam nga bo dem ci alam nasar lu ko bayre amul bo dem ci suyina mom lepp la dajale alal ak yep la dajale am nga non mais il faut nga xam ko parce que amna ko meuna ñaw di ñawal bof amna ko mon ñaw fa wu ñawal lolu li ngi ko laaj motax lolu kay dañ ko wax ni rek pour bëgg ko ko xamul boko xamé dafa ko sax boko xamul nga dem ci ko xam mu defal lako lolu tax ñu wax ko waaw wa mais gis nañ ni aussi tamit légui ñu né accident yi di am ci bat circulation bi di am ci batine moko upp ndax légui nit jox la ay tour yalla wala talsam ngay dem diko wëd te né nañ talsam danger la wa talsam dafa gaaw mais amna yo xani mom xam nañ ko lo demene ay ahmad sallallahu alayhi wasallam lo demene say jek ci su yoyep yag na tour yalla bu ci nek dal da nga dajje ko xam mom mu xamal la ko rek wa mais tour yalla dal yep bax bi baxul dal moy tour setan di jinne wa legui pa yusuf bu ñu ñewé ci li nga xamne xamna ne legui ñu deugmal temps bi moy ci walu fajj
est ce que tay par exemple mën nañu wax né seigne Youssouf dina ñu ci ay diabète ay tension ak ay yo xam tan dal ndax fièvre tawtu pos amna ak tawtu yar wa yoy mom wax ni gal mom dama ko fa diabète tension manam saru abc teg gagnewu la waxna né la fièvre bu nek ci biir seigne war ko opérer koku dem koy amna garab bo xey suma la ko joxe da fay deñ waaw amna reen bo xamni lepp luy metti suma ko tafé séram dafa dal di sedd ci sasé waaw yoy yépp amna mais AVC yow nan nga ko gissé présent man dama wax né AVC est ce que rap des fois du ci laxasu hein rap dina ko def mais likoy def ñaaré dérèt bu fat waaw wa dérèt fat ci zahir waaw xam nga ABC setané mën ta tepp tepp rek du gundit setané une fois da am lolo da rek mu jaaré ci profito ci waaw liggéey dina ko def té liggéey ñu bari ñaaré moy li nga wax liggéey deug la rap lañ lay bolé rek dañu jël sa tour ak touru setané jinné wu jaxassé ko def ko liñ koy def jinné ju dugg la waaw ABC da ñaaré ci ndoxum ci li joggé wala nga massa gañu wala dérèt bu dé bu nek sa yaram té gennul mom mu yagge dérèt bobu moy way nak da di fati ci mais xam nga lay legui dañuy wax né par exemple ñom ci lumane yubi mo gëna gaaw ko nuran yubi mo tax ngay gis ñu do dañ nan la sungu alquran lu sungu fa ko gëna gaaw gënta gaaw parce que ba yalla waxé yonti yalla musa nga xamné alquran am doole law antana asa qur'an ala jabalin la ra'aytu khashiyan mutasaddiqan min khashyati llahi wa tilka lam tur gi nga bama ko waxé doji ci seen bop ay montagne ñoy toj mok ru mukh waaw kon alquran li tax mu yeme dudul kaddu nit kaddu yalla la même jibril mu ko do indi sax ñemuy wu waaw kon même yonenté bi ngi ko do poser tax dara xam waaw kon dal bo bëgg mu dal falé xé nasé nak la la yonenté bi jox waaw koku do sa yu xé jang ko waaw so bañé paralysé bo jangé falé xé tibla sa magam ndé jor nasé sa chamagn borom xaxam yi néna do paralysé mu waaw lal motax lolou mais fatima bi ngay jital waaw waaw lal motax yalla joxna lu mel nonou te geumuñu ko ñuy geum waxe setan motax yalla xol no rek mais est ce que am nañ kuñ ci gindi tamit lolou motax ñu def émission gindi mo pour que ñu mëna gindi ñi comme yu yemeni yeen sen télé toujours nit ñangi wax nit ñi ñoo geumutul yalla wa nit ñi ñoo geumutul yalla te yalla ku ko geumul mu boole la loxoy nako geum te du la jariñ dara waaw effectivement yalla loxo geum mu boole la ak lo xamne du la jariñ dara ñi geuf ay fitis té ñooñu sax fiti sax amna way ñi ko mën dafa bari wu day dem fé rek jënd ci ñek ci jall ko ci neeg bi di la nax rek waaw xam nga bo nek yu melni da ngay fañ ngay baña togn waye nit ñi dal gëmutuñ yalla waaw waaw xam nga amna lo xamne du togn mais gindi nit ki la tamit pour mu xam fu muy tek tankam ëlëk nit ñi buñu bëgg gindi ku li boko buñu ñëwé wala ay tak tak ne li boko def de nga bari alal parce que setan même ñi xam sax dañuy def ay affaire yi boto ta xey ay alal lañ yor ni ñom gindi yalla le setan yalla ko may xam bo ñëwé dana la ya nga wara dund ñeen fukk at mais dina ci jël fukk at ak juroom waye nak di nga bari alal waye nak bu fukk at ak juroom dañ ko wañi tay at tay bo re da nga dem sawar nga ne waw kon nak mo ngi nonu kon nañ xam fuñuy tek suñu tank xamna ne temps bi deugmal la dañuy bayyi Seigne Youssouf rek mu tagato ana lan ngay tagato ak lan ngay denk askan bi ma dal li bay denk askan yi diko denk suñu bop suñu borom neena bo beugé xam xam bo beugé alal bo beugé njabot bo beugé dem aljana wo man yataqillaha yaj'alhu mahrajan wa yuthqu ba'ay bije bo ragale yalla yalla dina la xamal lu neeku ci téré yi bo ragale yalla boy nelaw bala nga yew wërsek dina ñew ni la ma ngi ni jël ma bo ragale yalla su fekke deug la ñepp la lepp lu ñu ragal dalé ragal waaw kon karangi gi gëna gaaw mo ragal yalla ak mandu waaw
kon lolou ngay denk askan bi waaw limay denk ni ñu limay denk askan ñu mañu ko nax yi lolou nga waxone serigne ci dañu naxé li gëna bari ci serigne ci dañu naxé lolou moy deug amu lu bari dañu dajale serigne bi amuñu xam xam parce que garab amna noko wara wuté hein boy to am nga lo wara ki même boy bindé wara nga ki mais lela lolou lepp ragal yalla rek la waaw muy mëna keneen ci yam bo regulul yalla amul ben ndari boy def xam xam te amo fu wër foko tégué tam lo def ni duko gi xana nakko diko won ay kémané ak ay tak tak ak ay jaar ak yoyu waaw té nit ñi li nit ñi gëna top ki amna jinné ma nga wo dem na ci fekk na fa ñakay ay jaan fekk na fa sabar lo rek lañu gëm waye amu ci kenn ku mëna dem ci nit ni man dama wër amul mbolé barno lool waye dama wër dedet lolu amna solo kon seigne youssouf xamna ñongi lay jëru gërëm bu baaxa baax ba waye xamna ne dañuy déllu wat ci waxu seigne touba ba rek ne aduna mom kenn deful kenn dara lu way def sa bop ndax lepp lo def rek nga foni nit ñi nga koy def sa bop nga koy def ñongi lay gërëm baax ci jëru gërëm internet yi nga xam tamit ñongi ñuy suivre di gërëm suñu cameraman bi di waxale tamit coordonnées yi ñu mëna joté seigne youssouf mom ngeen di gis non au bas de l'écran ñu fatali ne seen émission guinéma ngeen non déglu chef Fasso di leen ko présenter ci guinéma tv assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.